bismillah rek xaaj Njaga xaaj Malick yal na yàlla fay leen yàlla suturaal leen xam nga dañoo am kilifa gu mat kilifa yàlla baaxe ñu nga xam ne kado la muy Cheikhul Xaaj Malick radiyallahu taala anhu gis nga yàlla may la kilifa gu mel ni Cheikhul Xaaj Malick pour man dana teraanga àdduna ak àllaaxira ndax dafa bëri ci jamono li Cheikhul Xadim di wax Sëñ Tuubaa dafa bind ci benn xasida bu ñu wax Matlabul Fawzayni wala beneen am na beneen bu mu ko bind daal mu ne isbaana jahran annama shuyuuqu hada zaman julluhum fuquuqu laa ilaaha Cheikhul Xadim moo ko bind ne sëriñ jamono jii mu ne ñi ci ëpp xam nga kullu mooy ñëpp jullu mooy ñi ci ëpp mu ne julluhum fuquuqu ay këppatal lañu laa ilaaha illallah majorité bi mais am na ko xamul këppatal nag xam nga xale yi këppatal mooy ñi xam ay këppatal mooy loolu ñuy def pour jàpp picc def ci dugub xam ba ñi xale dañuy jël benn bool waaw takk buum ci benn bant mooy fax teg bool bi ci kawam waaw wis fa dugub suul buum gi nekk fu sori waaw di xool këppatal bu picc yi ñëwee rek nga xëcc mu jàpp ay picc ndawale nañ ko ba tey loolu la Cheikhul Xadim ne sëriñ jamono ji ay këppatal lañ mu ne julluhum fuquuqu benn mooy fax tëjee mooy fuquuq ay këppatal lañu kon picc yi ñuy këppatal ci këppatal bool boobu picc yi mooy taalibe yi allahu akbar dañ leen di dundee def leen fonds commerce ñu fekk la ñu dof ñu gën leen dofloo Cheikh El Hadj Malick dalay fekk dalay yee ba nga yeewu moom Maodo mu yeewi la yee la ba nga yeewu mu yeewi la bat bàngoog sëñ Maam Rawane dafa wax ne bi may doog a xam Cheikh El Hadj Malick su ma ne woon yàlla la ma gëm ko ak bi ma tarbiya ba bàyyi ma su ma ne yàlla la ma ne ko si nit nga wallaay ndeysaan mais loolu moo jafe sëñ Babacar dafa indi benn xasida mu ne yaa man dara mais xasida bi ki ko bind ngay xam ni ki muy waxal punkal la xam nga sëñ Babacar si bi Cheikh El Hadj Malick génn at dafa am lu mu wax lu am solo ca way ba mu way mu woo Ceerno sa ay nuur ba mu ñëw jël jàllaabe jox sëñ Babacar ne ko dénk naa njabootu kaw ak njabootu suuf kii dénkaane kay daa yëlif li mu dénk ki ñu koy dénk mat na ko mais li gën a garaaw mooy xasida bi boo ko xoolee da ngay xam sëñ Babacar si wilaayam ci yàlla maqaamam ci yàlla nawul kenn ku dul Cheikhul Hadj Malick mais nawul ko ci njureel nag du nag baayam moo tax mu déedéet dafa gis ci moom tax mu naw ko déglu bayit bi yaa man dara annahu maxsuusu amdaaxi bi maa xawat min sifaati shawqi islaaxi allahu akbar mu mën a bind man dana sax maa sob dugg ci diggante ñaari wëlli waaye cofeel wallaay ndeysaan cofeel xam nga yaa man dara baat boobu am nga xam-xam am wilaaya am diraaya ami may riwaaya ak diraaya du benn riwaaya mooy Xaaj Maalik dem ci suuf gis benn butéel boo xam ne butéel la def boisson Xaaj Maalik moom ñu nettali ma ne ma am na butéel bu am ci suuf am na boisson kooku riwaaya la ma nettali diraaya nag mooy mu indil nga butéel bi indil ma ko ba ci man ma dajji ko naan loolu mooy diraaya diraaya mooy xam gu wér ping boo xam ne raxul benn sikk sàkk moo tax ma ne yaa man dara yow mi xam-xam gu wér ping annahu daf ko damiru sha'ni annahu ne ki may wax maxsuusu am daaxi moo jagoo samay tagg yi may tagg kooku xam na ko bu wér ne ko tax nga koy tagg ndax laa jur ma déedéet bi maa xawal dafa làq ki may tagg làq na min sifaati shawq mboole melokaan yi tax nit sopp ba xam di làkk xam nga shawq moo gën a for mahabba dafa am bànneex am jamaal am féexu xol mais shawq daa am marat daa am feebar am lakk-lakk xol shawq moo tax mu garaaw Cheikh El Hadj Abdoul Aziz léegi ñëw fekk El Hadj Abdoul Aziz des tàq leen nañ di wax ci kaw góor gi firi mu ngi tëbb ci mahabba ci rasulullah léegi ñëw fekk góor gi banque ba nga foon te dem barzaq lakk ñoo xom tëdd banque son lool mu ngi tëbb shawq ci rasulullah soo tëbb shawq da ngay lakk moo tax si Babacar ne bi maa xawat min sifaati shawq ki may tagg dafa am sifaatu sawq melokaan yoo xam ne soo ko amee ku la xolam mu ngi lakk ci sopp la bara day feebar dis gan
kan la islaahi kooku moo defar man Babacar Sy ki tax ñu naan Babacar Sy ki ko defar ba mu nekk Babacar Sy mooy islaahi moo defar Sidi Ahmed moo defar Cheikh El Hadj Mansour Cheikh El Hadj Abdoul Aziz moo defar punkalu yàlla yooyu ak muqaddamu Sénégal yëpp kooku mooy islaah wa aslihu gis nga baat boobu lu am solo la mooy islaah mooy defar nit yiwanal ba nit ñite jubóog yàlla déglu beneen bay bis sopp Babacar ne sëriñ boobu nga xam na ne moom lay tagg xam na ko pour ma am ko jultul mawaami ak mën a wax jaala ya juulu jul mooy verbe bi jultul mawaami wër naa ay mbanding ay àll yu mag wër naa ko xuus ko juttul maala yulli naa sama poos ba mu jeex takk fii talabin ci sàkku kan cheykhan sëriñ boo xam ne yuri nii daf may wan daf may jox lan simaaral wasli meññeefu àgg ci yonent yàlla Muhammad xaaj Pap xaaj Njaga xaaj Malik bu ñu àggal ci yonent bi ba am meññeef bi rek texe nañu meññeefu àgg ci yonent bi ñu am ko witti ko téye mu ne sëriñ boobu day defal loolu kan lil maaxi xam nga koy maaxi Muhammadul Ahmadul maaxi wa xaashiruna déglu alaaj déglu Cheikh Alxaaji Malik fi mu dugal maaxi gis nga ñuy wax amnistie amul ci àdduna amnistie kan ko am mooy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ndax bu ñu la amnistie ci ay kayit ak ay tribunal yàlla bàkkaar baa nga fa yàlla amnistie gu la de tuxdu na nga di la xaar yowmal xiyaam kon amnistie filee mais amnistie pire mooy rasulullah mooy almaaxi gisoo boo dugg ci islam soo ne ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ñu amnistie la wallaay ndeysaan bàkkaar yi nga defoon ni yëpp ñu baal ñëpp lañ koy far bu mu jax takk amnistie fàtte ko loolu mooy maaxi suñu Babacar ne si maanaam wasli meññiteefu àgg ci kan koo xam ne ku fa àgg texe mooy lil maaxi bu la neex nga ne ci yàlla waaye jaar ci rasulullah boo neex nga rasulullah mu yóbbu la ci yàlla allahu akbar alawtu sàkku sëriñ boobu moom mooy yóbbee man Babacar Si alawtu ma ñolgu waaw mooy yéeg waaw xam nga arab tey gis naa sama professeur ci arabisant yi dañoo dégg ndax ñi jàng ma xam ne xale da nga dégg olof alawtu mooy ma yéeg kulla taluul wala kulla tuluul waaye taluul mooy wax ji mooy bépp tund bépp montagne yëg naa ko xat samat boo xam ne kawe na lu montagne kawe yëg naa ko lu mandi yaatu xuus naa ko di wër sëriñ bu ma yóbbu ci yàlla kan maa tas alit taraif ak laajte yoon ku ma gis laaj la min dillil di wër benn guide boo xam ne afraax yi day bégal sama xol bégal sama ruux bégal sama xel xoolal ñetti bayit yi ñetti bayit laa wax gum ñetti bayit yi li ma ci gën a jaaxal nga xam suñu Babacar de lu tax man la sifaatu choc day lakk verbe yi ñu utilise verbe yëpp verbe mootal la xam nga mootal ak sax yi dafa am mooy lan maam am ay verbe yoo xam dafa wér ak verbe yu feebar verbe yi yëpp daa feebar xoolal dara xawa jaala jaada ara ala sama verbe yi yëpp ñetti bayit amul benn verbe bu wér amu fi ndax daa feebar moom ci sopp Cheikh El Hadji Malick moo tax verbe yi indi yëpp verbe yi benn wéru ci verbe yëpp ay mootal la verbe bu feebar mooy verbe boo xam daa am alif wala waaw wala yaa mooy xuruful illa ñetti xaraf yooyu mooy arafu feebar arafu ràgg moom arafu ràgg foo gisee ci fi'il la xam ne feebar daa feebar loolu mooy ñetti araf yooyu léeg-léeg nekk ci digg bi léeg nekk ci fin bi léegi mu am sax ñaar comme xawaa am na ñaari verbe fi'il mootal ñu ne ko waaw ki ngay wax kan la mu ne ki may wax wóor naa nag ba saa deftu nee naa niip jàpp naa ko waaw nee naa niip nikk fii alam ci ngënk nee naa niip ci ngënk moo xam ñu ngi koy woowee Cheikhul Hadji Malick ndax alam yi firi ci arab mooy montagne wala drapeau wala symbole mais alam bi firiwul loolu alam bi li firi mooy fii alamin ci ngënku yàlla muy Cheikhul Hadji Malick ngënk boobu ma jàpp yàb yi ma nga fatu ilaa alamin ci ngënk bu ñuy wax Cheikhu Tidiane ñaari alam yi boo ko jëfee waaw jàpp naa ci ngënk punkal mu mag dinaa nit ci moom téye ci boo xam du rëcc te ki ma jàpp moom it yàb yi fatu la fan la fatu ilaa alam ci ngënk bu ñuy wax Cheikh Tidiane Cheikh Tidiane moom yahdi moo lay gindi li si karam ci borom teraanga yi mooy rasulullah dégg nga kon kay wax ji leer na zikaram moomu nag boo jàppee ci moom mooy rasulullah mu yóbbu la wa daafia kii jëñ xam nga kuy jëñ kenn la
xaaj Matar Ndaw sa xarit ndeysaan docteur tey dañuy waxtaan ma ak moom xam nga daafeex baat bi dafa garaaw sëriñ bi boo naanee garab sa bopp di métti ngaan garab ak ndox mu dem sa biir lu lan mooy yëg garab ci bopp bi waaw moo jaaxal waaw jaaxal na xale. waaja doon naan paracétamol de dëpp bopp bi si suuf naan daa bëgg mu. waaw daa bopp bee métti dafa war a waaw mooy ak daafeex tur yàlla bu garaaw la yàlla mooy yëge garab gi mu ne ci bopp bi sedd kon kay garab gi faju yàlla lay faj dafa ko yëgewul di faju ak daafeex mooy kii puus ngelaw di ko jeñ ngelaw di dox di dem ak daafeex mooy ki nga xam ne jigéen wérul su ëmbee mooy puus doom bu doom jigéen mooy ak daafeex ba dem ci ak daaxi bokkul ak daaxi wal arda baada zalika daxaaha baat moom mooy daaxi mooy ki talal suuf talal boo xam talal bu jub xocc la te ba suuf bankoogul kooku mooy wat daafi ak daaxi ñu nag ak mu àgg nag ci ki muy wax nag cheikhin daj naa jàpp naa naa nikk ci cheikhin ci sëriñ boo xam ne mu rabbin éducateur la yarkat la mais pap mais xaaj njaga yarkat dañoo bëri am na armée yarkat la école yarkat la yarkat dafa bëri mais mu rabbin mais bi rabbin kii yarewul loolu yarewul ay armée ak ay soldat ak ay yarewul loolu yar boobu bi rabbin dafa am luy tëbb ci moom jóge ci yàlla muy sotte ko ci kawam ajjabani rabbi fa ahsana yar boobu mu gën a wóor ci yari ci àdduna bi yépp am na défaut ba mu des yaru yàlla gis nga xaaj suñ jàngoon suratul alaq moo njëkk wàcc ci alquran suñ ko jàngoon juróomi aaya yooyu kaamil bi nañ ko tëj kaamil bi yépp ñu tëj ko bàyyi ko suñ déggoon juróomi aaya yooyu man nañ tëj kaamil bi yépp buñ ko déggoon waaw jaratul ñu jàng ko alquran ñu jàng ñeem ci juróomi aaya yooyu xam nga luy alaq alaq mooy nit bu jógee ci man niyu nekk nutfa moo ndox moom war a jëm ci mudga diggante boobu mooy alaq da nekk lumbu deret bu lonke ci roxam bi mooy biir yaay fa lay lonke rek lumbu deret dafa lumbu deret boo xam day am dama ne comme dafa taq nii lonk bu fi mu lonke foofu mooy roxam bi dañuy wax alaq yàlla foofu la tàmbalee nit gisoo moo tax li may wax nii mu rabbin iqra lu si topp bismi rabbik lu tax yàlla wax ñaari saar diggante ñaari iqra ñaari rabb ñaari allama ñaari xalaqa iqra bismi rabbika alladi xalaqa al insaan xool ñaari xalaqa ko moo lay won ni iqra moo tënk àdduna alif bi allahu la xaaf gi mooy programme bi mooy alquran raa gi wa maa arsalnaaka illa rahmatan lil alamin mooy seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy arrahmatul alam mooy yërmande univers yàlla yëpp mu des alif gi moo la jaaxal fa mu war a dugg mooy borom wilaaya gi Ahmadu Tijaani waaw ndax adduna yéef yi nekk yàlla yonent bi cheikh maalanaa fil kawni si war rahmaani wal Mustafa wa cheikh Seydi Ahmad Tijaani allahu akbar te loolu alquran la bay bii mi ngi ci alquran am na mos naa ma benn waaye benn porte mu ne fii mu nekk alquran ma ne ko yow da nga jàngu rek waaye man xam naa fu mu nekk waaye moo xam la fu mu nekk xam nga iqra loolu lay signifié maanaam yàlla mooy yàlla programme bi mu wàccee ci àdduna bi mooy alquran mooy programme bi ñu war a jaar ki nga xam ne nag mooy technicien bu mag bi professeur bu mag bi war a jàngale programme mooy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kooku mooy rahmatul alamin mais ki ko wuutu nag ci wàllu wilaaya continuité mooy Cheikh Tidiane ñoom ñett xaytu kaana allahu ilahan kaana muhammad xaatiman li anbiyaay wa xaytu kaana muhammad xaatiman li anbiyaay kaana Tidiane xaatiman li awliyaay fu yàlla nekk yàlla yéen ci mu fay xaatiman li anbiyaay fu yéen nekk xaatiman li anbiyaay Cheikh bi nekk xaatiman li awliyaay moo tax iqra garaaw mais bismi rabbika xoolal bu rab bu ñëwul doo dem programme bi mooy yar alladi xalaq gis nga ma wax ak waa ji ne ma oustaz lii fu mu nekk ci alquran comme yaa ko wax ma ne ko jàngal suutu rahman mu ne arrahman allama alquran ma ko taxawal maal naa fil kawni si war rahman ñëwul kon yàlla ñëw na mu ne ana léegi ana yonent bi ak cheikh mu ne ko demal ba ci kanam mu dem ba àgg ni marajal bahrayni yaltaqiyaani baynahuma barzaqun laa yabghiyaani yàlla nee na ma ne ko firil mu ne yàlla nee na maa boole ñaari géej muy géej gi saf xorom ak gi saful xorom ndax yàlla waxoon na ko ci alquran ba pare loolu baax na ko firiwul loolu bahrayni mooy ñaari géej bahru nubuwa bahru wilaaya la
mu ne ñaari géeju. waaw saf xorom ak bu saful xorom. waaw mooy bu sa xorom sama xorom leen jàqale mooy parage bay bar ba sama ko loolu yàlla wax na ci alxuraan bu yàgg mel ujaaj mu ngi ci alxuraan ci kaw surtout xaj xaw ma fu mu nekk mais lii bokkul ak loolu marajal baxran yàlla ne maa séeréer ñaari géej yaltaqiyaani ñu daje ñoom ñaar waaye benn ma barzaqul cheikh mooy barzaqul baraza diggante awliyaa yi ak anbiyaa yi cheikh mooy seen barzax cheikh mooy barzax ci anbiyaa yi di barzax ci awliyaa yi lu tuuroo ci yeneen yi cheikh koy tëbb min haadillaahi zaatu nabi gis nga lépp lu tuuroo ci yeneen yi ci cheikh lay jaar lu jógee ci wali yi ci cheikh lay jaar wali yi du tëb jéggi cheikh dem ci yeneen bi yeneen yi du tëb jéggi cheikh dem ci wali yi mooy barzax baynahuma barzaqun laa yabghiyaani te nag duñ jaawaloo de fa bi ay alaay ma ne ko des na mu comme baxru wilaaya ak baxru nubuwwa ba ñu sëy dañoo génnee ñu ñaar dañoo am ñaari doom yaxruju minhuma lu wal marjaan mu ne ko loolu muy firi mu ne lu urus marjaan jamaa mu ne ko déedéet al lu mooy saatul faatix al marjaan ma jotu kamaal anta alladi atayta jawaahir yawaaxita hiya xeetul imaan si Babacar Seye ko wax kon si Babacar nee na cheikh moo indi al jawaahir ak al yawaaxit ataana bil jawaahiri aaliyaat yawaaqiitun fa akramahu salaam ma ne lii dafa garaaw. wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan. Cheikhul Xalifa nag ne ki may wax nii El Hadj Malick nii mu rabbin ngay mu rabbin xam nga son bëri na am na son mbalax am son rap am son jazz am son ay reggae ki yëpp. reggae yëpp ay son la mais yëpp benn. ak salsa mais Cheikh El Hadj Malick nag moom oustaz bi. oustaz bi mu rabbin mais bi rabbin. jaaxal na ma. bi rabbin. xam na salsa di. gis nga boo jàngee iqra gis na kàlla si xala. commencement foofu bismi rabbika la mais beneen bi amul bismi rabbika iqra rabbuka la. loolu. parce que bii tàmbali la bii sharia la. boo ciy naan da nga jàpp bismi rabbika mais bay xaqiqa la boo ciy naan wa rabbuka ngay dem. da ngay tëb al akram. tey boo gisee ma borom taal bi. ba muy doog a tàmbali ak ba muy jeexal du benn. boobu yaay nga dugg na. fee xam-xamu téere kese la fii nag xam-xam beneen la ndax fii allama insaana maa lam ya'lam allama ak allama bil xalam am na fu ñu allama bil xalam kooku jàng ci xalima la ak allama bi durul xalam am ñoo xam jàngi wuñ ci xalima mais nag jàng ci xalam moo lay yóbbu ci bee. ilmu diraaya. waaw ilmu riwaaya mooy nga bëgg ci dem ci ilmu diraaya mooy ñaari bu ne yaa allama bil xalam ne allama insaana maa lam ya'lam loolu duma ci taxaw ndax sar boobu dafa garaaw bëri ay bagages waaw dafa yéeme moo tax Cheikh Mouhamadou Moustapha seen jamit naan yor yaru cër yàlla naan yor yaru mu ne cëru yàlla yor yaru yor waaw ban ko xam bu yoree du yor xam-xam yor alal yor taar yor pouvoir yor daraja yor mu ne loolu cëru yàlla la ñu ko tax mu ne innal insaana la yatghaa an ra'aahu istaghnaa kon nag ñu dem ci xas bi birab bin mais waaye góor gi mat na way jur de gis nga xaaj way jur ñaari way jur yi jur doom sëriñ mat sëriñ moo gën a fort maa ko wax ne kaw ñëpp dégg waaw sëriñ mat sëriñ moo gën a fort ñaari way jur yi jur doom laaj ma fu ma ko jëlee ma wax la ko mi ngi ci ñu fàggal tulaab Alaaji Malik bind na ko mais bàyyi Alaaji Malik ndax am na xam bu ñu Alaaji Malik dama ci Ibnu Atalla Askandari nee na sa ñaari waajur dañoo fekk sa rox fu set fu laab ñun ñaa ñuy mën-mëni ba indi ko fu taq fu tilim fu salte sëriñ bi ñoo fekk sa rox fu tilim fu salte ba yóbbu ko fu set fu seel kan moo mën wa qadaa rabbuka allaa illaa wa bil waalidayni firiwul ñaari waajur papa ak yaay firiwul loolu de waalidayni papa ak yaay benn waajur la moo tax yéen tala isaa ne ku judduwul ñaari yoon mun a bokk ci góor yàlla yi juddu ñaari yoon mooy juddu ci ndey ak baay ba noppi dem juddu ci sëriñ fa baydatuhu tubaawu aqi bi ak mooy beneen juddu ba allahu akbar kii nag waalid mais waalid boo xam ne rahim Cheikh El Hadj Malick dafa fees jël jëmmam ji yëpp yërmande ci nekk Cheikh El Hadj dafa doon yónni ci yàlla Muhammad Cheikh El Hadj Malick du lore mag nettal na ni kay ba mu feebar génn àdduna Cheikh El Hadj Malick xalifa bii tey xalifa bi waajuram Cheikh El Hadj Mansour moo doon bës di bës yaramu Cheikh El Hadj Malick di ko bës ba cag rek doon ma ñuy toq di tuur ci kaw ba laal bàyyam laal Cheikh El Hadj Malick musu ni ko lu xew si Malick lu xew ne ko pap sànq maa ngi bës ma fenn suuf ak yéex laay bës mu ne ko doom jëmm joo xam ne ba nga ñu ci àddina indi woo suuf boo yóbboo suuf la wax yàlla
ne kullu laxmin xool xadis boobu kullu laxmin nabata bi suxti fa naaru awlaa biha sallallahu alayhi wa sallam nee na ku duuf fees dell ak yàpp ndax nga duuf yëpp mooy lekk àq man soxla nga di Cheikh El Hadj Malick wàllu rahim la Cheikhin El Hadj Malick sëriñ la boo xam ne mais wax xis protecteur la sàmmkat la ndax kat yëpp nga ni El Hadj Malick ku yàqu feneen boo ñëw defar la te ëttam doo fa yàqu sax sëñ Mouhamadou Moustapha wax na ko sëñ Moustapha nee na du ma leen nax déglu si jëbi du ma leen nax du ma nangu keneen jóge feneen di leen nax da nga ma dimbali ba nax seen bopp lu ci wax loolu lay mel du la nax du bàyyi keneen di la nax bul nax sa bopp waaye bul nax sa bopp mooy xesnul xasin Maodo protecteur la boo xam ne bu ñogee bu aar duna atrahi ku nekk ci keppaaru Maodo dund Maodo dëggantaan doo am stress doo am naqaro ndax soo xëyee tokki maan wasi ba jógee sa xol fii bil xadratayni xabantu ahla tijaani siwaakum min xuduril badri la adnaani ku xëy recevoir rasulullahi sa xol naqare ba nit wax lay dëgg la ñu dem cheikhin Maodo sëriñ la boo xam ne racine bu dal gis nga daara daal bi mu amoon 200 personnes Cheikh Hadj Malick day mel ni comme picc moo taxaw ci kanam bëggul mu naaw ndax yàlla du yëngu mukk moom Cheikh Hadj Malick teg lay def lu daara di fees te ku ibbi téere moo xam ku ibbi téere boo mënee ibbi mu jàngal xam nga Sénégal dañoo war a fargal Cheikh Hadj Malick université lii ñuy wax université Hadj Malick moo ko def fam Sénégal faculté yëpp mu koy jàngale déglu maam Hadi mudarrisan kulla ilmin kaana mundarisan déglu ala gars yi mag ñi mën a way mudarris benn mudarris mooy Maodo mooy jàngale kulla ilmin bépp science kaana boo xam ne xam-xam science boobu mundarisan rabboon na rab xam nga xanaa xam nga asakay gerte Cheikh Hadj Malick moo tax mu am Sénégal moo ko jël yóbbu dem ba Xaahira laaj wax ba indi asakay gerte madaarisuhu fil ilmi xayrun madaaris loolu Cheikh Sadak bi wax xool maam Hari nag mudarisan kulla ilmin kaana mundarisan benn madaaris xam-xam yi raafoon ci daara yëpp daara yi nga dem fi jàng naxu dem jàng arab fii dem jàng bayaan fee jàng usul fee jàng siira fee Maodo boo ñëwee daara da ngay amandoo yëpp bu jàng lépp xam nga dañ naan alfi naan li neex dajewu waaye xam-xam daje na ci keppaar Cheikh Hadj Malick moo tax Bidaar wa Sudaan daara amoon nañu weex am ñu ñuul mais di góor garaawul loolu muudixan kulla ishkaal lépp lu ma sa jaaxal góor yàlla yi ci xam-xam lënt leen ci fuqaha roxam fiqi bu ñëwee Cheikh Hadj Malick sëñ Hadj nee na muwaddixan kulla ishkaal ala fuqaha min ash-shariat xatta bayn kaana bépp masala fiq bu mu garaaw boo ñëwee Cheikh Hadj Malick mu fekk fa ba mu leer nañ am ma Mansour ne wala mushkilaat ida addat maaqiluha yaxulluha mu ne muskila yi mooy problème bi su amee ba sëriñ sépp jaaxle dañuy xaar kenn dong la ñuy xaar moo koy faral ba mu leer nañ wallaahi Cheikh Seydi Hadj Malick xoolal dinaa ci xam-xam dem ci fekk ñu dem ci beneen ma ko gër gi xarit wa faarixan kulla ahwal mushabaha min xaqiqa lépp la réer ci xaqiqa xaqiqa lu ci réer lañ Cheikh Hadj Malick bis suufi Maodo lu tax mu ne yaa awalan yaa axiran yaa zahiran lan te wax yaa baatin moo jaaxal waaw moo jaaxal gars yi yaa awalan yaa axir yaa zahira waaw def na baatin waaw da nga daa am baatin xoolal yaa awalan yaa axiran yaa zahiran yaa baatin Hadj Malick lan di wax baatin xam nga tax parce que Hadj Malick moom amul baatin ci moom zahir la ci moom ñun suñu baatin ci zahir la ci Alaaji Malick moo tax mu ne kon yàlla fi baatin am na wér li muy gis leer na gën a leer am dikal mu dal basaayir moo tax sëñ Hari ne wa faaqan kulla ahwal mushabaha lépp lënt ci suuf yaa ngi koy loolu jaaxal ci suuf mu rek da nga Cheikh Hadj Malick des na beneen mu ne mu bàyyi leen kulla ma daqa manzaro min tariqa lépp la jaaxal ci tariqa dama la Cheikh Hadj Malick dina ko leer moom leer nañ ma dellu sëñ Babacar gaaw ñu daw gaaw ndax taabaa ngi dem cheikh razin sëriñ bu dal mu niif sëriñ bu am daraja bu sëpp ci wilaaya raay sëriñ boo xam ne bu set ci sell lool karam ku tedd ma wal masaakin Alaaji Malick mooy laq way miskin yi miskin yi Alaaji Malick Cheikh Hadj Malick boo xoolee li gën a garaaw ci moom li xew Pout la Pout ñu naan ay géwal ki ko suul ci armée loo xam ne naa wallahi xam nga loolu gàcce la ci réew mu Cheikh Hadj Malick nekk wallahi gàcce la ci réew mu Cheikh Hadj Malick nekk Maodo këram ñaar ñu fa ëppoon doole mooy ñi wax géwal ak silmax wallahi moo xoolal moo mën ci ñoom dara
ku jaaxle sax ñoom nga daw jëm. moo faq ndënd yi faq dënd yi. wallaay. jël li wéri ndënd yi def ko ci dënd yi moom Cheikh Alhaji Malick. kan moom. am na ñu gëm Cheikh Alhaji Malick. am pas-pas ci xadra bi mais tey seen doom bu bëggoon géewal ñu ne duñ ko may. waaw. te Cheikh Alhaji Malick la ñuy noyyee. mais loolu mooy aadama moo ñu bàyyi wut. dañuy gëm leen ne bàyyi leen. isa ada allahu masaw fiihi wa isa ada alayhim xaamu su leen arrangé di dox bu leen arrangé wul ñu arrière. waaw ñoo te di joxe noonu. moo doon ma wal masaakin mooy fatuwaay mooy tappuwaay mooy laqukaay miskin wala ay tam ak jirim sammaaxi mooy góor gi dott di sotti rek di joxe. cheikhin sëriñ la amin bu wóor wa dexin fi zaman mooy jantu jamono dex mooy jant wa xidran jant li mu lamboo ci planète bi pour mu mel nii jant ko tee jant mooy doxal lépp ci la ñuy xool heure ci la ñuy xamee suba ba ci la lépp di amee jant aajmaa noonu la mel dex la li jant lamboo ci ay may dala Cheikh Ahmad lamboo ci ay may wa xidran mooy océan Cheikh Ahmad océan li géej am ci ay may mu la Cheikh Alhaji Malick déggoo maam Xalifa Ñas li mu ko wax Cheikh Alhaji Malick géej la boo xam day sànni ay douche leer ca ñu nal maraama wa nil naa qaasiya alxaaj min yumni nayli liqaa'i sayidi alxaaj Cheikh Alhaji Malick radiyallahu taala anhu moo tax mu ne géej la boo xam ne xidam océan bu fees tell la mu ngay dóor xadir mawj fees ay vague sayaax yi boo xam ne ma ngay tal dël yow Cheikh Alhaji Malick dënn bi muy génne ci leer di ko xëpp njaboot gi moo tax ñëpp dafa kooku mooy Cheikh Alhaji Malick gaañ ki may wax Cheikh sëriñ la boo xam ne nafis original la original du pakoti déedéet du pakoti Cheikh Alhaji Malick sëriñ original wallaay du chinois wallaay du marchandise chinois du marchandise pakoti Cheikh nafis la nafis Maodo amul lu ñuy nëbb xam nga laa yu ne bi riiba mooy góor gi kenn mu ko dut baaraam fii bëri na sëriñ ba fa gis dut ko amul fooy bañ a non amul sens interdit waaw léeg-léeg ngay tudd nit am fooy làq-làq am foo xam da koy romb bari na sëriñ boo fi gis ci bët naw ko nga siq ak moom nawadi ko wallaahi su ma bakee ne Cheikh Ahmed boo gisee naw ko boo siqee moom gën kaa naw mu ko naw wallaahi Alhaji Malick amul lux mbóot amul këram amul nëbb amul fa wallaahi amul lu ñuy duut baaraam ci charia ci tarixa ci xaqiqa amul que Cheikh Alhaji Malick du génn ñeenti jabar amul que Cheikh Alhaji Malick doo fa gis sàngara doo fa gis non amul dara loo xam ne luy sant bañ amul moom kay amul fooy moom foo boo koy xasee bi tudd moom amul dara looy amul wóor loolu déedéet Cheikh Alhaji Malick moo xëpp ci cere ji suuf maanaam moo xëpp ci cëriñ ji suuf waxuma cere ji cëriñ ji moo ci xëpp suuf moo yàqal sëriñ si cëriñ gi waaw Alhaji Malick moo yàqal sëriñ moo leen fayal moo leen weer ci ñaari téere la leen weer ñaari téere ifham ak kifaaya ci la weeree sëriñ si charia weer nañ ci xaqiqa dem barzaq moom Cheikh Alhaji Malick te ñaari téere la mu de liggéey moo déggul wax moo leen weer ba dem barzaq ne balaa ñu maa saaga fekk maa ngi ba mel ndax li gars yi nëbb yëpp moo la weer na ko ci téere yi mu yeeyu ñun ba ñu yeewu mu teg ñu ci code dem yoonam wallaahi Cheikh Alhaji moom sax nga lu ko wax urtan nufuusa li diinillahi tarbiyatan iblisu mabnu tasamat minhu lmakaayid dem ba càg mu ne kullu isharat sarkan nahaari li ma war a junjoon yëpp li mu junjoon lu Alhaji Malick mos a junj rek tey Alhaji mos a nekk tey mel na comme bëccëg kullu isharat sarkan nahaari allahu akbar kon cheikhun nafis te Maodo original ba noppi soo ñëwee ci moom mi'taa'in nafaa'isu original lay jox du jox foo du la nax dafa defar ay doom defar ay doomu ruuxam ba doo leen xàmme demal sëriñ Aliou Mbangu Mbangewul demal góor gi Podor góor gi kii Ndiong Baba Ndiong nga xam ne moo waxoon ne Cheikh Alhaji Malick cheikhun qad galaba al-haal wa ghayruhu galabahu al-haal ne Cheikh Alhaji Malick sëriñ la boo xam ne moo not jamono benn sëriñ bu dul moom jamono moo not déglu sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane zakiyun wa azka man yura min lidaatihi déglu ak sëriñ Cheikh nee na Maodo zakiyi ku sell la ku set ku sérieux wa azka moo gën a sérieux man yura képp koy gis ci ay naw la Cheikh Alhaji Malick moo ci gën a sérieux wa fii yun ku mën a matal kóllëre wa awfa moo gën a matal kóllëre man saa mi rijaalihi mu dem ba Cheikh mu ne Alhaji Malick daal fa li ruuxi nurun ma wala nafsi izzatun wala xalbi xubbun moo tax sëriñ Cheikh di jooy ne cey kenn ma woon lay kenn moom solo lu bëla loolu dem gis naa ko ci asay ñu teg moom solo sëriñ Cheikh tamit lu bëla loolu sax di jooy ne kenn ma woon
boobu xol bi sori na. wallaahi kenn du Maodo Cheikh El Hadj Malick. barakallahu kon nag cheikhin sëriñ la boo xam ne moo iin moom day xettali bi arwaax ruux gu paat moom moo ci mën dara. xay est-ce que xam nga ni ruux day paat. ay paan waaw dem ay feebar ay jàngoro. sax sëriñ Mouhamadou Moustapha say jëmi. mu ko la ndax sëriñ si ak taalibe yi bëri coow mu ne parce que sëriñ si ñu bëri dañoo mënul ci ruux gi dara moo tax ñuy kër ci jëmm yi. mais xay su ma mënee su wax dara kay yow may kër sa jëmm. wallaahi ruux gi baax rek nga baax. Alaaji Maalik nag mu'in bi arwaax wa asbaax. te moo ko mën a réparé mu Cheikh El Hadj Malick. day réparé ruux di réparé ci cadre bi. arwaax waaye nit yàlla mu mun loolu nag. nit yàlla rek mu mun réparé ruux. wallaahi ndax man lii bi rek timaahi nas min gawaayatiha sama sëriñ sëñ Ahmad ak ko mën a firi. macha allah yàlla na ko yàlla defal jàmm. xam nga suñu Babacar dafa nit ko sëriñ bu mën tëdd ci lalam. di dégg sànq xale yi may dox ca mag. yu xam nga ne muy dalee. mi ngi ci nopp Babacar si. nee boobam lay waxal. allahu akbar. boobam lay waxal. ma Babacar fi ma tëdd nii. xoolal moom bay dox ca Makka ca xuru Makka ya yuq ga damay def moom mooy faral Babacar si maa ngi koy dégg mais loolu wilaaya du caaxaan. wilaaya du caaxaan wallaay. xanaa xam nga sëriñ si Cheikh El Hadj Omarul Fouti xanaa xam nga amoon na pouvoir am droit am tarixa ndax Cheikh El Hadj Omar Fouti moo wax ne ku xamul àdduna ñaata toq ndox moo ci nekk ñaata gudd xamoo suuf ñaata pepp suuf moo nekk ci àdduna mu ne yow amoo droit am tarix te man Cheikh Omar naan naa mu ne waaye tarixa bu am gaañ ne Cheikh Tidiane ko am moo dama làqu ci moom moo tax cheikhun jara zikruhu bi alsin wa ala ne nag turu Alaaji Maalik jara daw na zikruhu turam bi alsin ci làmmiñ xool Alaaji Maalik kañ la fi woon man li may njëkk sa xalaat mooy parce que man maanaam Sénégal sans Alaaji Maalik lu muy mel Sénégal nga génne Cheikh El Hadj Malick génne ñi mu yar ñëpp ñu nekk Sénégal boo xam ne amul Alaaji Malick amul ñi mu yar nan la war a mel. moo tax du kenn nee na lawlaa Cheikh Sénégal loxo moom aas ci biir. lu ko mooy gaal gi dootul dem. waaw Sénégal loxo moom aas ci biir. lu ko may gaal gi dootul. sëñ Babacar nee na Cheikhun jara zikru bi alsunin zikru Alaaji Malick turu Alaaji Malick daj na làmmiñ yi daj na ko. ala turu kawe na moom Alaaji Malick xataa yu daw war a ba wër fi aflaaki amdaaxi planète yëpp tagg Alaaji Malick wër xoolal Cheikh El Hadj Khomeini ayatullah Khomeini xam nga iranien la ayatullah Khomeini digg naa Thierno Mansour Ba dafa dem Thierno Mansour Ba mu gisanteeg moom ayatullah Khomeini waxtaan ak moom ne ko anta min ay jins ban xeet nga mu ne ko ana Sénégal yi Sénégal la ayatullah Khomeini mosul ñëw Sénégal mu ne ko hal arafta al Cheikh El Hadj Malick mu ne ko ndax xam nga Cheikh El Hadj Malick ndax xam nga Cheikh El Hadj Malick mu ne ko zaaka cheikh mooy sama sëriñ dégg góor gi Khomeini di nga naan mu sëgg ne ko Cheikh El Hadj Malick huwa ramzu taqwa fi l aalam moo symbolisé ragal yàlla ci univers yàlla dégg nga Cheikh El Hadj Malick dafa ne moom de méccam ci si bëggoon na ko jaay ci si méccam moom bëggoon na ko def waaye tax def ko mooy boo nattee benn 10 mètres la mu ne wëñ bi bokk fii wëñ bi bokk fii mu ne ko xàmmee ko dëgg la te ak xool loolu def ko bàkkee xool Cheikh El Hadj Malick dimension su ma saan bay ba noppi gerte gi da koy tànn bu koy bees da koy tànn pour ba ci poussière beeg ak ñax yi dugg ci ndax ragal yàlla moom Cheikh El Hadj Malick Cheikh El Hadj Malick am na ñu ko daan jëw naan kër goo xam ne daa ko daqaar rek aka lew aka lew aka lew lew ñu ne góor goo xam ne benn jàllabe rek mu ne aka laab loolu mooy sëriñ wallaahi cheikhin bara kabiji suñu Babacar Si nee na Cheikh El Hadj Malick mii comme taay xam nga taay dafa taay sama xol bara kabiji sama xol la taay bara kabiji yaa muntaha amali yow sama jeexawaayu yaakaar cheikhin tabib sëriñ boo xam ne médecin tabib xulub nag médecin wu xol faaxa jax-jaax roda sangi xëgum jël leen jàpp leen aba ahmad al mashhur bàyyi Cheikh El Hadj Mansour ak bàyyi Sidi Ahmed mii jàpp leen ko malikana kan wa zair moo na ziyaara ji na baytullahi xajja aj na aj doo xam ne an mazxin mucc na ci bébbant wa am raaxi ak naw jëf aj doo xam falaa rafasa wala fusuuqa wala jidaal aj gi Cheikh El Hadj Malick aj gi mucc na ci bébbant ak naw jëf wa diinu mun hadimul arkaan yarfauha dina ji bi ko yéen ci bàyyee fi ba ay siècle fi jaar dina ji pays ñoo commencé raaf commencé mab Alaaji Malick moo ñëw wasaara moo taddiral arkaan yaasna moo taxaw dire ba taxawal pays yëpp leer nañ mu taxawal furuus yi sens interdit mu leeral ko lépp leer moo tax si Babacar def yaa saa ilan sunal haadi wa shiraatahu yow mi may posé question ma laaj
lan mooy sunna yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. question moo tontu la fi mal iqaama kan mooy xettal yëkkati diina ci fa mu nekk ci xur ga mu nekk ak tepp ya ak marka yi diina nekk kenn ka ma ko mën a xettal muy Cheikh Alhaji Malick radiyallahu taala urée ka ma wan la da ma sangu hadal asr jamono ji qaidana nga xam ne ñun ñëpp moo ñu ommat an waxtul jahl jële ñu ci ngërëxu réer xam nga ngërëx ban bu tooy xat boo duggee si tànk lab ci biir mu ne Maodo moo ñuy sepp ci ngërëx moom mooy xettali suñu ruux bañ jubóog yàlla ata Maodo indi na min allahi jële ci yàlla wal mawlal karim jële ci Seydina Muhammad lahu maanaam yaqaa taxta xasrin loo xam ne kenn ñu koo peeg li Maodo indi ci jële ko ci yàlla duna ak daaxi te ànd la tabarakallahu benn naqaru xol Cheikh El Hadj Malick kenn xamul kan la su Babacar Si nee na wa maa taxarraka illa fi daa malik moo tax saa yu yëngoo yëngu gu mu yëngu ngërëmal yàlla moo ci nekk saa yu dalee bigal si dina xam moo ci nekk yëngoom bigal yàlla bigal yéen ci bi la dalam bigal yàlla bigal yéen ci bi la kon abshir mën a bég imaa tàttee li nga xam ne yaa ngi ko yaakaar yëpp di ko wut mu wus la ci ànd ci yàlla ndax ngay bég li dura am nga put xam nga luy put waaw mooy ca ñoom mbaxtalu montagne mu ne am nga put te put bu lu tax put neex mooy lu fa jógee ci fu la jëm wallaahi lu jógee ci aajmal ci suñu la jëm wallaahi kon nag tax wi da nga laq ku uusal munaa foofu affaire ku usal mun a ay kaasu mébét yi nga mébétoon yëpp xam nga su ma ko def xam ne dafa bind taysir wasnatul munaa wasilatul mun a jumtukaay boo xam da nga koy jàpp pour jot li ngay wër al munaa mooy li ñuy wër ma jox la exemple munaa mooy xaalis bi ci gam xaalis bi ci gam nga am carte bi mooy wasila ak kon maa ngi ci ñëwaat léegi oustaz ci wasilatul mun a ba foofu toll macha allahu taala